Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndofa la ko yóbbe te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale loolu yi doom mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara te yowmal qiyamati lañ koy xam mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm cheikh abdul qadir jilaani làq naa ngërëmam abul hasan azazali làq naa ngërëmam a cheikh abul abbas ahmad atijani làq naa ngërëmam radiya anni alxulafau alarbaa xustu rida almuqarrabin almutbaa dama ko fàtte woon mu ne xulafaa ul arbaati yëpp gërëm nañ ko ña topp ci ñoom te jege yàlla ñëpp it laq naa seeni ngërëm mu teg sa ne ba tax nag koo xam ne neexuma la sama mbir neexu la man sama mbir neex na yàlla neex yonent bi neex nit yàlla yëpp te loola doy na moom ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaan rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915 Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba dama lay dëggalal rek nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey ndax loo wax mu teg ci dara école bi ngeen di romb ci Ngaabu tubaab yi ñoo ne woon sëñ Touba dañ ko fiy def te yaay wut ña cay jàng te da ngay fay kay jàngale te yaa koy sàkket mbaa nga tabax sëñ bi nangu waaye ku dem doo jàng mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng sëñ Tuubaa ne ma nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man waaye duma leen gàccil njàng ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex na nga ko xool da nga ko ci gis nee na ñu ne nañ ci sàkki pexe ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Touré yabal ko nga bu mu di fa jàngale waaye amu fa lu mat weer jébbalu ci sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg tudd saw tur ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke wax na ne mas naa invité Serigne Touba Jurbel da nga ko ca gis mu ñëw mu ne ko man tey doyewuma la service danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan ma bëgg nga wax ma loo bëgg Serigne Touba ne ko defaral ma café waaye ci sama kanam nga koy tàngale nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie bañ fa demee ca lañ ko jëlee moom ko denc nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café mu ne ma des na ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere tel si nga may wutal mu yónni booyam ca marché Njaareem mu wër gisu ko mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati mu def mu baare wax ni dafa mel ne moom dafa xam boppam ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam moo tax na ngeen xam li ngeen am te dafa am lu bon ci nit mooy complexe ñaara ci am bu Oedipe ak bu Fruit bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp amul njariñ bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la loolu it bu mu nu dal màggalu Tuuba gii nu nekk yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal jàng alxuraan joxe ñam tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def état ba day mobiliser moyens yëpp te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile du ñu leen fekk ci kër du taxaw benn bërëb ambulance yi day dox wote ndox yi day dox secours yi day dox loolu lu doy kiimaan la te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun
ñéppay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit ñi te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag bu ngeen demee ca sud-est asiatique am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet xaw a niroog Tuuba ci tur am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharam Sala niroog Daaru Salaam ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. bu leen xeeb seen bopp da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. mbirum yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati yàlla du nangu kenn bokkati la. bu ngeen ko seetloo bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba Mbakke la bind waaye kenn jëmul Mbakke Touba lañ jëm. kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de damay leeral mbirum yàlla nim def dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. du ngeen ci gis Touba Linguère Fatick yooyu ngeen di gis te fii ci bu dee population 2 millions ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa ba ko Firawna mere def ne l'obélisque biñ ko tuddee woon monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi waaye xam nga lu ko ci yàlla fayee suuf sépp wa awrasa allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha loolu la ko ci yàlla fayee. xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuubaa da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit sunu borom daf ko wax ci alquran ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko loolu la. waaye jaam kenn ko am mu yàlla. waaye falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. loolu la alquran wax. yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man yàlla ne yow Muhammad ak lu ñu la mën a wax li ñuy wax du dëgg li fekk dikkuñu ne la jébbalu nañ ci yow bàyyi nañ la ak sunu bopp. looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbul. lii ñu tuddee sujjóot doonu ko foon loxo la tudd waaye même bu tuddoon sujjóot yàlla bi mu bindee aadama def ne nañ ci sujjóot ñépp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. lu gudd la waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee ndeyam ak baayam mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom. fukki doomi baayam yaag benn tàmbali di sujjóot ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. kon xanaa koo bokkal ñu di yonent bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen ñooñu duñ ko def. ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina dañoo jóg moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaag benn wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram. loolu yépp dafay mat di leeral. tariqa ak yii nuy def fii jëkkut ci noonu. li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy abi xanifata te juróom-ñetti fukki at gannaaw yonent gannaaw hijra ci la ko sosee. Malik ibnu Anas gannaaw juróom-ñeent fukki at ak ñett. Shafii gannaaw téeméeri at ak juróom fukk. Ibnu Hanbal gannaaw téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom benn. xaddis yi ñuy dajale Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na téeméeri at soog a feeñ. bi yëf yi daataa dox dëgg mooy as-Siqti wal Junayd
Siqti mooy nijaay Junayd Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend. ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. shariatu kese mooy sakket wu amuti xer, xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket. waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket, sakket nag bu amul xer dadul taxaw. waaye nag dañ leen di boole. ñu dikk ci Sëriñ Saalihu, ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlëre yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel nañ ni, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la. kon nawloonte lan seq ak ñoom, te nawloo nañu Sëñ Saalihu te jàpp nañ ko. waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. dëmm yi ngeen baal ma ak dëmm yi kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la daane ca biir te kenn xamut lu mu. sawa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi kenn du ne xool xam ko te ma nga ca ñoom ñii dem ci weer waa ki ñëw. kon Sëñ Saalihu nooyaay bi, woyof gi, yërmande ji bu ñu ko topp. nañoo am fuñ ko yem, nañoo am fuñ ko yem. ndaxte sunu boroom dane wa man yataadda xuduud allahi fa ulaika hum zalimun. te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal. ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo, noonu ngeen ko bañee ne